yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info point net kon nag bu ko kenn wuti. jërë ngeen jëf mbokku téléspectateurs yi safoo jàmm ji info di leen jaajëfalaat saa su ne ànd bi ngeen ànd ak suñuy programme fii ci jàmm ji info ci seen jotaayu kàggu mag ñi mbokk yi seen jotaayu kàggu mag ñi am mbégte dellusiwaat ci borom xam-xam yaakaar naa dootu leen ko présenté di sëriñ Mame Gor Dione tabarkàlla mbokku téléspectateurs yi ñu di ko sant bu baax a baax ci liggéey bi nga xamante ni saa suñ ko yitteewoo tam mu daan ñu koy yombal waaye itam saa su ne itam ni ñu koy waxee boo leen ko gëjee gis rek xam ni génnoon na tuuti ci wàllum tukki waaye ñu di ko santaat bu baax ci disponibilité ak waxtu bi nga xam ne tey nangul nañu ko sëriñ Mame Gor Dione jàmm ji info ngi lay santaat bu baax di sa kër di la wax asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu cheikh bi sëñ Muntaxa maa ngi lay siyaar bu baax di la ñaanal tawféex xam nga jamono yi rek dañoo nekkoon ci liggéey bi te xam nga liggéey bi moom boo ci xasee nekk doo ko mën a booleeg chaque jour rek nga nekk di def ay émission yooyu balay loolu nag ñu ngi siyaare sunu wasila Cheikh Abdoulahi Mbaye Kéré moom sëñ Abdou Mbaye Kéré moom sëñ Matar Mbaye ñu ngi koy ziar bu baax di ko ñaanal ndax tey buñ demee ba toog fii lépp mooma ndax waajuram moo ñu tërbiya ba gërëm ñu boole ñoog moom ñu nekk ci liggéey bi di siyaar sama waa dëkk waa Gàndal sama xalifa Abdou Dione ak mbooleem ku sant Dione di siyaar sëñ Abdou Ngom ma nga xam ne moo yilif dëkk ba fële ca Gàndal ñu ngi koy siyaar bu baax. jërëjëf sëriñ Mame Gor Dione tabarkàlla ci taxawaay bu am solo bi lee sëñ Mame Gor téléspectateurs yi dañuy bégg lool bu ñu lay dégg ci wàllu xam-xam surtout ci xam-xamu mag ñi ni ñu lay déggee xam-xamu cosaan léeg-léeg nag dañuy toog mu yàgg di ma laaj sëñ Mame Gor Dione gëj nañ ko dégg tukki bi lu ko waraloon. waaw xam nga tukki bi yenn saa yi itam nga dugg xalwa yenn saa yi nit wala sant liggéey nga duggal ko xalwa yenn saa yi mu mat fukki fan ak juróom yenn saa yi mu mat weer yenn saa yi mu def semaine yenn saa yi mu doon ñetti fan yooyu nag léeg-léeg soo ko dee faral di def doo man toujours rek nit ñi buñ la woowee jot la loolu rek a tax waaye du dara. muy la am solo yaakaar naa mbokku téléspectateurs yi yéen a ko déggandoo noonu muy sëriñ Mame Gor Dione tabarkàlla sëñ Mame Gor dañuy ñëw ci li nga xam ne jafe-jafe yi nga xam ne nekk na sama kanam ginnaaw bu ñu gëjee toog ci jotaay bu mel nii di jotaayu xam-xam damay ñëw ci wàllu soxna yi di jigéen ñi sëñ Mame Gor Dione ni ñuy wax ni itam am na ñi nga xam ne saa su ne ñu ngi dundee yaakaar am na jigéen ñoo xam ne boo leen xoolee ni ñu mel nañ nañu war a mel mosu ñoo dégg alxayri et pourtant ku leen xool nañu war a mel nañ ko daanaka am na ñi nga xam dañuy dem ba sax ba bëgg a jël âge ménopause te loolu nekk na li nga xamante ni benn jamono ñu bari dañuy foone kat ñoom ñooy dàqe seen bopp te boo leen laajee dañuy giñ ne ñoom dàqewuñu sëñ Mame Gor Dione beneen bi am na ñi nga xam ne tam dañoo nekk ci buumu biir néegu sëy mais duñu toog ci sëy daanaka dañ leen di wàññil ay sëy sëñ Mame Gor Dione lan mooy problème bi ci entre ñaar ñi nga xam ne wax naa leen ñi nga xam ne wax fa dëgg yàlla sëy rek la ñu bëgg am na ñoo xam ne bu ñu sëyee duñu yàgg ci biir néegu sëy. waaw loolu bari na ci jamono ji ñun ñi nga xam ne dañoo toog ku jaaxle daw ñëw ci ñun xam nañ ci dara gis nga mbir moomu sëy yu metti yi di tas ak toog bëgg am borom kër te mënoo koo am ak toog bëgg soxna mënoo koo am walla soo ko amee it dafa mel ni ci ay jafe-jafe yu metti ngay nekk li koy waral dafa bari ndax am na ñooñ dañ leen a liggéey am na ñoo xam ne rab moo leen jàpp am na ñoo xam ne nag jinne shayatin bi nga xam ne dafay lëkkoo ak iblis moo nekk ci ñoom di nga gis jigéen joo xam ne day mel na mu war a mel taaru waaye jinne topp ko moom mën na ko bañ a feebar mën na ko bañ a teg yenn signes yoo xam ne moom dina xam ne jinne da koo topp waaye su génnee li muy xamee ne moom jinne da koo topp nit ñi nga xam ne ñooy nekk ci mbedd mi góor ñi ñoom la shayaatini jinne yooyu ànd ak iblis di solu nga xam ne góor ñi dañ koy topp ba nga xam ne moom day mujj day waaru ci yàlla su ko defee nag moom su boobaa daanaka du ci bëgg kenn wala kum ci nekkal ñaari yoon gisanteeg yow ñaari yoon ñetti yoon daf lay bàyyi loolu nag jinne bi li mu ci jublu mooy mën na dem ba soxna soosu su amul ndimbal dëgg mën na dem ba jinne ji dëngaloo ko mu dëng ndax su boobaa dafa am benn bànneex bu muy yëg si taaram boobu nga xam ne jinne yi ñoo ko yokkal nga xam ne balaa génn mën naa toog maanaam 30 minutes yoo xam ne ci boppam rek lay nekk di defal yaramam di defaru waaye su génnee rek day jàpp ne suba mën naa am boroom kër waaye mboolem ñooñu di ko tooñ
amu ci kenn koo xam ne dina ko takk parce que ñoom saytaane rek moo leen jëmee ci ñoom. am na ci ñoo xam ne dañuy dem ba duñ moom seen bopp buñ ko mënee njibar sax dinañ ko njibar def ko naka sudul noonu waaye duñ ko mas a takk léegi loolu nag bari na ci jamono ji su ko defee ñoom fu ne la ñuy dugg dañuy dem ba doyal sax ci njàngu gi ñuy def waaye duñ mën a dugg ci néegu sëy parce que xas nañu tàmm benn bànneex boo xam ne fu ñu génn nit ñi topp leen di leen may xaalis fu ñu bëgg a dem fa nit mën na yëkkati kër may leen ko mën na yëkkati oto ñoom waaye loolu jinne ji da koy yàqaat rapidement dara deetu ca des waaw bu ko defee dañuy mën mujj wëlbatikuwaat maanaam dootuñu yor dara léegi nag jinne ji su demee ba nga am yenn tàmbalee âgé tàmbali am 35 ans tàmbali am 40 ans léegi nag ñu rocceeku bu ñu rocci ko dafay mel ni ñooñu la bëggan tey lan la gën a bañ su ko defee yow dootoo gis sax ku ne la dama laa bëgg wa ilaa ku ñëw di la waxu mbëggeel caaxaan rek su ko defee noonu itam noonu la ñuy toppee góor da ngay gis góor goo xam ne dafay am bayre jigéen am koo am ba jàpp ne moom dafa am lu nekk ci moom lu nekkul ci yeneen góor yi fekk saytaane dong moo ko jàpp maanaam dafa am jinne bu saytaane boo xam ne daf koy day xiir jigéen ñi ci moom su ko defee nag moom su mënul maîtriser boppam amul diine bu mat dafay dëkk di mooy rek kooku itam mën naa dem ba am 40 ans wala 50 ans du takk jabar su ko defee jabar ju mu takk sax soo amul ñaan dëgg doo mën a sëy ak moom parce que ci histoire ngay dëkk ak moom parce que jinne bi xas na ko tàmmal benn bànneex boo xam ne ci ay neen loolu mënu koo boole ak yor soxna looloo tax mbir yooyu beneen bi ci des nag muy njabar gi nit su tolloo ci sëy te képp koo bëgg si bu toogee ab diir rek daw loolu njabar dina ko def waaye su fekkee ne njabar da koo def ndaw si dina ko xamee ci lenn day gis nit bëgg ko lool waaye su toogee ak moom rek ñaari yoon rek xuloo day ñëw boo xam du xam fu mu jógee kooku gedd dem yenn saa yi itam ku góor ki bu ñëwee ci moom njibar googu nga xam ne moom lañ def ndaw si ku góor gi tey tàmbali di feebar man daal kii saa su ma toogee moom sama bopp bi day metti nangam ak nangam mu daal di daw defe ne ndaw si dara dafa nekk ci moom loolu njibar dina ko def bu dee rab bi nag moom moo gën a bonati ndax si loolu kooku li muy def ci ndaw si mooy ndaw si dafay sentir wéetaay ci boppam boo xam ne day wéet nekk ci boppam moo koy gënal mu nekk ak góor maanaam bànneex bi nga xam ne moom la war a am ci góor muy wàllu sëy da koy am te du am jëkkër su tëddee di gént lu nekk yenn saa yi xelam nekk ci sëy mais su toogee ba bëgg dugg ci néegu sëy rek xelam génnaat ci man daal kii doyuma kii nangam sikkal ko ku ñëw mu sikkal ko mu dem yenn saa yi muy toog di merte kenn du ko def dara nga xam ne ku jigéen ki day toog jikki-jikki xol bi tàng jër ba ku mu dëkkal boo amul sens rek di nga toxu bàyyi ko yenn saa yi mu def ko ay feebar yu sew yu bari biir bi di metti rekal bi du normal fu mu toll dina jàmbat bopp moom taa toujours dafay jàmbat su ko defee nag yooyu noonu bu dajee ci jigéen muy gis signe yooyu na xam ne moom dafa amee rab boo xam ne daf ko topp di ko fiire loolu nag itam mën na nag dajeeg borom gàllaaj wala borom bopp mu takk ko waaye su ko takkee itam sëy bu méttee ngi doon nekk noonu parce que da koy takk ba pare du mën a tee yëkkati sax alal jox ko te ndaw si xam ne ku góor ki bëgg na ko waaye pour mu yëkkati xaalis jox ko da lu jafe lay doon loolu sax day dem ba jaaxal ku góor gi saa bu bëggee yëkkati xaalis jox ko sax boo moytu dina am problème boo xam ne moo koy baare ba du ko def loolu nag rab moo koy def jinne bu ko topp di ko fiire moo koy def loolu koo gis sa bopp rek gaawal nga dem bala ngay xarab sa borom kër wala ngay génn sëy ba naan kii mënumaa yor dafa nay wala dara xamal ne yow dafa am lu nekk ci yow loo xam ne moo yàq mbir yi. mbokk téléspectateurs yi solution baa ngi fii ci sëriñ Mame Gor Dione tabarkàlla ku leen xam-xam ci wàll wi itam dañ ci yëngu waaye itam di ci dimbalante askan bi bu baax a baax sëñ Mame Gor yaakaar naa ci buntu bi rek mën nañ ci ndar képp jotaay bi waaye dafa amaat du ne suñu kanam ci diwaanu bitim réew laay wax ñi nga xam ni sëñ Mame Gor dinañ dem bitim réew nekk ci bërëb bu baax di perte di jot alal goo xam ni tabarkàlla danañ jot alal mais parfois dañu am difficulté sax même seen réew pour ñu teg taxawal fi birig rek pour tabax kër problème la da nga gis koo xam ne nag day ñëw dafa am sax daanaka ab diir bu yàgg daanaka dina day réussir addunam wax dëgg yàlla daanaka dina ñëwaat ci réewam tabax def lépp li nga xam ne daal war na ko mais ki nga xam ne nag daf faa yàgg presque mën na fa def 10 ans sax wala 20 ans solution mënul am et pourtant mu ngi téye alal. waaw loolu li ci nekk dafa bëri ndax léeg-léeg nit départ di tukki jóge fii di tukki ñu catu ko fii balaa dem diw di am na visa diw di am na lii xoolal cat topp la
fii ak 100 ans doo réaliser dara loolu cat dina ko def cat jiitu la wala yow sa bopp sax nga catu sa bopp wala sa waajur bi la jur catu la loolu lépp dafay faral di am te yow doo ko xam su ko defee nag loolu gàllankoor bu rëy lay doon ci yow beneen bi ci des mooy su fekkee ne yow itam da nga tukki te bi ngay tukki xooloo sa tukki ba xam dëkk ba ngay dem rawaan ba fa nekk ban sarax la laaj lu garaaw a ngi noonu dafa am ay gaa yoo xam ne dañ leen mas a boole ak man ñu nekk ci benn réew sonn fa lool ci jamonoy été am ku ñëw jóge Sénégal ñëw ci ñoom di jaay di jaral te ñoom jaraluñu ñu woo ko ne ko saa yow Sénégal nga jóge te xam nañ Sénégal la fa xew maanaam dañoo bëgg nga wax nu maanaam fa foo jaar kooku jox leen sama numéro ñu woo ma leen maanaam rabu dëkk boobu perkaal la soxla waaw perkaal la soxla jënd leen juróom-ñaari piis ngeen saraxe ko bu ngeen ko saraxee li ngeen bëgg na ngeen ko am maanaam bi ñu jëndee juróom-ñaari piis yi ba saraxe ko maanaam ñetti fan yi ñu njëkk a xëy ñoom ñoo dajaloo li ñu dajale ci xaalis mat na 500 000 ñu yónnee ma ko te man laajuma leen dara dama leen a seetal rek daal leen di saraxeloo kon dëkk bu nekk dafa am lu mu laaj beneen ba ca desit dafa am nit ñoo xam ne wàllu mooy yàlla maanaam du seen mbir su ko defee bu fekkee ne dañoo ne dugg ci dëkk maanaam di ko def loolu itam mën naa fatt seen wërsëg am nit ñoo xam ne tooñ baaxul si ñoom maanaam mën nañoo ëpp doole nit tooñ ko sax ak topp leen ci ba seen dara dootu dox fa fekk na ñoom maanaam fi ñu bokk doon ñu nit koo xam ne da nga war di tooñ waaye ñu mel noonu nag en général képp ku leen tooñ mën nga sax faatu parce que yàlla da leen di fajal waaye buñ tooñee itam suñ borom di leen ko muñal am na ci ñoo xam ne ay rab la ñuy yor rab yooyu ñuy yor nag dafa am lu ñuy soxla ci ñoom bala ñoo tukki buñ ko defut buñ demee dinañ dellu si waat Sénégal def loolu wa ilaa duñ am xaalis wala nga xam ne dinañ dajeeg sëriñ bu mag te loolu nag tey soo dajewut ak jàmbaar joo xam ne xam na li la gàllankoor mën ngaa def Europe 10 ans te doo taxawal dara këyit sax doo ko am waaye nag ñun yàlla dimbali ne ci loo xam ne maanaam bu fekkee ne lii da nga koo soxla moo xam këyit la nga wut ko fukki at amoo ko ñun yàlla mën naa dogal buñ ci demee ak yow bala ngaa am 3 mois wala 2 mois nga am ko ndax ñu bëree bëri jaar nañ ci ñoom am si ndam waaw ñun nag yàlla dafa dogal ñun moom liggéey bi yàlla moo nu ci nattu suñuy waajur doon ko def waaye nag ñun tooguñu rek tem toog foofu rek ne samay waajur ñoo ko doon def samay maam ñoo ko doon def dañoo takk la xasaay dem liggéeyal ko am gërëmal Serigne Touba muy Cheikh Abdou Mbaye Kéré sëñ Blaye borom dër bee ko yar moo ko gërëm ñu liggéeyal ko ba mu gërëm ñu teg nu ci yoon woowu moo tax luñ ciy wax rek dañ ciy xool suñu diggante ak suñu borom ndax itam lépp lu mu mën a doon rek wax neex na lool siiw neex na lool waaye lépp na nga tege ci dëgg. mbokk téléspectateurs yi lépp na tegu ci dëgg yaakaar naa ne loolu saa su ne mooy kàddoom tabarkàlla sëriñ Mame Gor Dione yaakaar naa ni lépp lu mu la wax ni nag moom damay koy jëflanteeg yow baye boo nga jàpp ne dina ko def lu mu la nee nag du ko def moom xamal ne jarul ngay insister sëñ Mame Gor moom daal di ñëw nag ci point bii nga xam ne moom da nga ci teg tànk lool askan wi mën naa la wax ni nii may wax ak yow du propagande wala di publicité ñi toog ci bunt bi tabarkàlla ba waxtu bi ñoo ngi toog di la xaar dañ leen mujj ñaan pour interview bi moom mujj ko mën a def ak yow wàllum seet sëñ Mame Gor seet lan la dañu bëgg a xam ci ban domaine la yow sa seet parce que ñu bëri comprendre ñu sëñ Mame Gor ci ban côté lay seetee ak façon seet yi ngay seetee sëñ Mame Gor dafa mel ni yow da ngay fanaan ak doomu aadama yi ndax xam nañ ci dara ñu ñëw ci wàllum seet mi nga xamante ni dëgg doomu aadama bu taxaw nee la carrément mënumaa gis sëñ Mame Gor su ma neexee ne boo jàkkaarloog sëñ Mame Gor lépp dina leer. seet moom sëñ bi seet Sénégal ndax am ñëpp mënuñu ko ndax Sénégal day réewu mystique moo xam ne tey boo doon xool ci Afrique ñetti réew yi fii ci gën a dox ci mystique gën koo gëm te gën ciy def ay résultats yu doy waar Sénégal lay doon fii daanaka maire boo gis fii ci mbedd mi mu sànni la ñetti xotti gerte wax la foo jëm ak looy doxi waaw loolu moom kon seet bari na ay façon man nag yàlla dogal na am naa ci ay yoon yu bari sa loxo mën naa ko xool xam yow yaay kan man nga maa woo foo ma nekk ci àdduna ma teg sama legetu ndox xool la xam ne kii lii ak lii moo ko gàllankoor mën naa laa xoolal si ramle bi maanaam li sunu maam yi daan def jël suuf tomb ko génneel la ci lépp li nga xam ne nii tey mooy say soxla waaw seet nag ku ko mënut mënoo faj. mënoo faj. mais sëñ Mame Gor ñi nga xam ne dañuy jël seet daanaka maanaam daganaluñ ko yéen ñi nga xam ne yéen a ngi taxaw ak wàll wi ngay wax nii est-ce que lan nga mën a tontu ci loolu. waa xam nga seet ki jikki rek daal ne kii di day seet te li muy def daganut moom moo xam fu mu ko teg waaye
nañ bàyyi xel ne Abdoulaye mi nga xam ne mooy wayjur Seydina Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallam ba wayjur wa jaayanteeg yàlla ci ne su ma amee fukki doom yu topp dinaa joxe ba mu waree joxe te xam ne kii ci la leer ak ki nga xam ne moo war a xettali askan wi nekk cib seetkat la dem de ak lu mën a xew kookaa xool ne ko dañuy wuti ay giléem di teg bant di sànni bant bu bant yi dalee ci giléem yi ñu xam ne nangoogul maam bu bant yi dalee ci yonent bi maanaam ci Abdoulaye ñu xam ne maanaam nangoogul bu dalee ci giléem yi ñu xam ne nangu na ba limab giléem yamat mu ñu jot ko ngir lan ngir Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon nag kuy araamal seet moom googu bokku ci beneen bi ci des mooy tey isa zulzilatil ardu zilzalaha ak màggam maanaam yàlla bu jax-jàlli xaree suuf si ba génne xeer yi génne yi ci nekk yépp ba lépp nooy nepp lu mu wax yow may sin tuhaddisu axbaara su boobaa suuf dina jàkkaarloo ak nit di ko xibaar mbooleem yu mu doon def ci kawam léegi tey ñun séréer yi ñu jóg daal di maasale suuf si ba mu maasaloo ñu génne bant yi génne lépp ngir màggaayu alxuraan gi ko yàlla wax donte loolu taxut yàlla wax ko waaye yow nga maasale suuf si ba mu maase nga tomb ci say tomb jàkkaarloog tomb yi di xibaar ki nga jàkkaarloo ngir baatin boobu nga xam ne yàlla dëxëñ na ko ci izaa zulzilatil ardu zilzaalahaa loola xam nga ne mu nga ca mujjub jamono lu saar woowu léegi nag fi ne tomb yooyu ngay gis foofu la jógee kon nag boo koy araamal defal ndànk waaw defal ndànk waaw noonu daal seet daal ñun am na ci lu ñu ci yàlla may waaye gis naa ne képp koo xam ne mënoo seet mënoo faj parce que nit ki bala nga koo mën a faj da nga war a xam moom lan moo ko jot bala nga koo mën a dimbali da nga xamal la war a xam lan moo ko baare beneen bi ci des man su yàlla dogalee ma seetal la benn bis yëkkati sama garab jox la jërëtu sax nga may wonaa ma seetal ma lépp loo nga xam ne sama garab boo ko sangoo lépp loo nga xam ne jógati na jëm si ci yow suñ borom dina ma ko won waaw ñu baree bari dañuy jëflanteeg man ma tëdd guddi ñu won ma ne kii kat nangam ak nangam dina ko dal wala ma toog ñu informé ma ko fi ma toog ma xam ne diw de su moytuwul nangam ak nangam dina ko dal wala dina am nangam ak nangam du yàgg dara mu woo ma yenn saa itam ma xam ko ci nit te duma ko ñemee wax parce que itam tey sëriñ su bari li ñu defee seen ak sëriñ mooy toog rek ne diw géntal naa la nangam géntal naa la nangam man du ma def loolu mën naa laa géntal dara waaye yow su fekkee ne nag jaxasoo ko man genn jaxasoo gi du ma la woo dimbali la parce que damay bañ a wax la ko nga defe ne dama lay xëcc sama bopp wala dara te man ñi ma yor di ma ñaanal rek nee naa seew seeni mbir dox waaw loolu ci laa nekk noonu moo tax seet lu am solo la te itam nitu rab koo gis te muy dëgg nëbb ko dara dana jafe waaw nëbb ko dara dana jafe moom waaw tabarkàlla yaakaar naa am na solo jërëjëf sëñ Mame Gor Dione mbokku téléspectateurs yi mu ngi noonu numéro téléphone yaa ngi noonu ci baaru écran bi saa su ne itam da ngeen koy gis ñu koy affiché 77 la 403 99 18 wala beneen bi 77 031 17 62 mbokku téléspectateurs yi kon numéro yi itam WhatsApp bi baa ngi fay jàll ba léegi sëñ Mame Gor mu mel ni dañuy ñëw ci wàllu fay coow da ngay gis moo xam entreprise sëñ Mame Gor Dione moom moo xam kër da nga gis ni daanaka xiiroo ngaayo saa su ne da ngay gis daanaka dëkkandoo yi dañuy ñëw di atte daanaka da ngay gis ni kilifa yi wax fa dëgg yàlla daanaka kilifa gi moom tabarkàlla kër gi la mu war a mel lépp la war a mate moo ngay mate waaye kër gi amul solution amul dal moo xam ci diwaan sax bitim réew da nga koy gis daanaka coow yi daf fay bari wàllum fay coow sëñ Mame Gor Dione ñu dégg itam dañ ciy def résultat yu am solo loolu cosaan la wala foo koy teg waaw am nañ ci cosaan am nañ ci wàllu alxuraan am nañ ci ay xam-xam yu bari ndax man wax naa la ne man yàlla dimbali na ma mën naa faj ci njanaaw yi di naaw mën naa faj ci garab yi mën naa faj ci ndox yi nag dafa bari ndax am na ndoxu déeg am na ndoxu taw am na ndoxu dex am na ndoxu géej am na ndoxu suux ak yeneeni ndox yoo xam ne mënuñu ko lim fii kër dañ koy samp kër léegi rek la nga ñëw seet benn terrain nga jënd ko yóbbu say maçon ñu tabax mu jóg mais kër dañ koy samp ciment bii ngay liggéey kër gi sax ñun am na luñ ci mën a def loo xam ne boo ko dee muulaale ci biir maanaam kër googu jinne du fa dëkk saytaane du fa dëkk maanaam nit ku setul du fa dëkk waaw kër bu yooyu yëpp wéyee nag nga xam ne loolu wéy na
kër dañ koy samp am na benn ñaan boo xam ne ci ayatu kursi lañ koy def dafay ànd ak soowu nag suñ ko defee tey ba gas ko ba mu xóot ñu suul ko ci kër gi kër googu téeméeri at nit du fa jommi jinne du fa songu nit njibar du fa jàpp nit te kër googu day naat fii ak téeméeri at ku fa dëkk doo ñàkk loo lekk moo tax mag ñi dañ doon samp kër bàyyil xel leen de suñ mbokku séeréer yi suñ mbokk yi yàlla mayoon na leen de lool te li waral lool du wan dara lu maanaam séeréer daawul tooñ daawul lekk riba daawul toog fekk ñuy sonal nit boo xoolee ci Buur Siin rek nga xam ko Buur Siin bu gisee tubaab bi ñëw di sonal Sëñ Tuubaa nu mu def dafa volontaire jël nguuram gi mu am mantoom bi teg ko ne kii liñ koy tuumaal bu dee moom ma ñàkk sama nguur deret yooyu dafa yàgg ci séeréer moo tax ñoom lépp lu ñaanal day nangu da ngay ñëw sa bopp di métti wala dara di la dal nga ñëw ñu wax ñaari baat sanga langa manga langa jinne nga langa yàlla nga langu nangam daal di tuuti sa bopp nga dem sa yoon ñu jotaat seen gopp dem ca waar ba di béy loolu may yàlla la te yàlla ku sell te jub la koy may dégg nga su fekkee ne wàllu fay coow nag moom am na lu ñu ci yàlla dimbilee coow lu mu mën a doon nag yenn saa yi coow day jóg ci kër ba police ci am man boo ñëwee li ma la ci defal su ma ko ci defalee ka ca gën a tàng mooy gën a sedd waaw lépp dafay doxe tàbbi géej amul ma dem te ñëw xam nga mag ñi bu njëkk dandaa gasal pax nag mbooloo lañ koy def gasal pax léeg-léeg nga dégg ñu ne diw gasal naa ko pax kenn nit boo ko gasalee pax moom maari dem si waaw mag ñi gasal pax loolu ab secret bu doy waar la boo xam ne coow lu mu rëy mën nañ koo dëxëñ mbooloo luñ la topp bëgg laa lor mën nga koo dëxëñ maanaam ci pax boobu dañ koy taal ba mu tàkk am yuñ ci def am luñ ko fayee fay coow daal lu am solo la nag ndax léeg-léeg coow juddu loo xam ne bakkan sax dana ci xeej mu ñëw nga xam ne lii jaamu yàlla la nga fay ko waaw nga xam ne lii moom koo def jaamu yàlla la nga fay ko léeg-léeg itam nit dugg ci yoo xam ne waru caa dugg waaw ba àgg ca foo nga xam ne nii tiitaangeem dana àgg foo nga xam ne ndax njaboot gam nar a bàyyi ginnaaw ñu war koo denc ci kaso yi mu ñëw ne ma dimbali ma waaw su boobaa nag man dinaa ko ne li nga def nag yaa ak sa borom la waaye nag li ci des nag maanaam man dinaa la dimbali ngir sa njaboot gi bañ a torox ñu bañ la yóbbu waaw yooyu yëpp dafay am waaw loolu nag am na ci loolu may yàlla la may yàlla te nag nit lépp loo nga xam ne da nga koy def na fekk nga làq ngërëm waaw boo làqee ngërëmal waaju baax boo làqee ngërëmal nitu yàlla boo làqee ngërëmal borom ngërëmal yàlla loo liggéey rek da nga ko mën a def man sëriñ bi loolu la ma waxoon ay jamono damaa nekk ci daara ji ba pare sob comme man ci ay fajkat laa jógee am góor gu mag goo xam ne da daan joxe ay secret benn bis ma jël ci moom benn secret boo xam ne aw jat la boo xam ne pour affaire lu rab lay faj ma def ko ci sama poche lay xamal borom baatin ma waaxu ba ñëw jàkkaaru Cheikh Abdoulaye Mbaye borom Kéré Mbaye mu ne ma waaw John rijal la ma daan woowee lopp rijal mu ne waaw mu ne ma lu ne sa poos ma ne ko ab téere la ab kii la ab fooy la mu ne ma fooy wi lu ci nekk ma ne ko benn jat boo xam ne bàyyi diw moo ma ko jox day faj affaire rab ak loolu mu ne ma xool ma jox ko mu xool ne ma lii de mu solo xam nga lan moo am solo nga làq sama ngërëm boo làqee sama ngërëm fu la neex dugg lu la neex def loo bëgg a def ko day fekk nga làq sama ngërëm te yàlla du la ci topp dara waaw loolu nag leneen la loolu moom mbirum Serigne Touba la loolu la ma Serigne Touba dimbalee waaw bu ko defee nag moo tax man lu may def dama koy sàmm ndax gaa yu baax yooyu nga xam ne jaar naa ci ñoom mu yëkkati li dara jox ma ko ne ma lii sëñ Ablaye borom dër bi la jógee te sëñ Ablaye borom dër bi ma koy jox ne Serigne Touba la ko jëlee kon loolu du mbir yoo xam ne mbir yu ñuy foye la waaw. mbokk téléspectateurs yi li ñu dese ci waxtu taxu koo bari daanaka xaabaabal nañu waaye nag jotaay bee toll li ni mel tey ndax nga ji gisanteeg sëriñ Maam Góor Jonn tabarkàlla waaye tamit di jéggalu mboolem patient yi ñuy xaar ci bunt bi yàlla xam na ko sëñ Maam Góor ñu daal di ñëw ci samp laay wax samp ak bayre dañuy boole question bi samp doomu aadama tudd nañ ko dégg naa léegi ci biir kàddu wàllum samp doomu aadama ak bayre su ma nee samp doomu aadama ak bayre dafa mel ni ci jamono moom damay indi question bi foofu ci actualité ci Bassirou Diomaye Faye ci campagne bi li nga fi waxoon nga ni mu waree téye réew mi départ bi avant élection yi mu mel ni kooku moom samp la bayre bi moom gis nañ tabarkàlla Ousmane Sonko moom ci wàllum bayre Ousmane Sonko ñëpp xam nañ popularité bi ko yàlla defar xam ne lii daal lii moom bayre mënu koo weesu tabarkàlla ak ndimbal suñu borom. waaw xam naa émission moom xat na lool
waaw samp moom dañ koy faral di def samp moom am na lu ñuy jëlee ci garab gu am téeméeri at waaw ni nga sëñ bi loolu baa yomb na. waaw am na waaw da ngay gis garab goo xam ne dan naa la garab gi sa maam dund na juróom-ñetti fukki at te fi la ko bàyyi sa bàyyi fekk ko fi keneen fekk ko fi dafa am garab yoo xam ne semmiñ du leen laal maanaam ndax yàlla moo koy làq garab googu am na loo cay jëlee ah boo ko joxee nit def ci li nga ciy def mën nga koo samp kenn du ko mën a daane ndax ku jóg pour di ko lor sax doo xam fooy jaar samp dafa bari ay façon am na ci yoo xam ne mënuñu koo tudd fii am na ci yoo xam ne dañ koy jëlee ci suuf soo xam ne nitu yàlla fa tëdd koo xam ne ku gañewan jamonoom la ñëpp doon ko tudd am na looy jëlee ci fu dëkk bu mu ne ah nga defal ko nit kooku samp lay doon bu garaaw am na ci boo xam ne ci nag wu ñuul kukk lañ koy def waaw nag wu ñuul kukk maanaam samp la ci bu dee kun samp na nga bëgg koo simpi it am na loolu am na nag wu ñuy wax nagu dëj maanaam gaaf yi xam nga gaaf yi dafa gun ci émission maanaam fi mu ne nag yi dafa am yooyu dafa am gaaf dafa am nag woo xam ne su juddoo ci sa gétt daf lay won ne nagu dëj la moo la war a saraxal waaw boo ko génnewul gétt ga moom la ñuy rey sa bisu sarax am na nag woo xam ne mën nga ko jënd nga jikki-jikki gis mu am mel ni lu amam séq ci digg ginnaaw gi ba ca geen ba kooku nag woowu soo gaawuta tàggoog moom ñu dajale la ko boo bëggee ku ñu simpi boo bëggee maanaam ku ñu samp nga sempi ko ngëndal loolu yi ne ci kaw mooy moom ngay sisoo am na noo koy def boo ko taalee kooku bépp samp bu nekkan ci moom day deñ waaye samp moom lu bari façon la bayre am na mais bayre dafa bari yu dangereux bayre ki ko xam rek moo ko war a wut léeg-léeg ma dégg ci télé bi wala ci réseaux sociaux yi nit joxe benn bayre boo xam ne billaahi wallaahi watallaahi ku ko sangoo di nga faatu wala boo faatuwut maanaam di nga am problème bu rëy ndaxte damaa gis ne la muy wax ne lañ koy jëndee sax duñ ko jëndee waaw am na nag bayre yoo xam ne oyof na lu mel ni sump gu sax ci xorondom am noo fa demee waaye nag booy dem da ngay sangu ba set solu ba rafet xeeñ parfum door a mën a wut garab bi soo ko wutee ku ko sangoo rek fu mu jaar nit ñi bëgg ko te lu mu wut da koy am parce que garab googu soo ko amee bu ko nit ki bu ko dee sangoo da koy boole ak xaalis wala jaaru xaalis wala yooyu day am xaalis nit ñi dañ koy bëgg. mais sëriñ bi yaa ngi dugg nga ci biir rek parce que yow da ngaa ràbbalante sax question yi te maa ngi bëgg a dugg ci maîtrise garab yeeg reen yi ak ni nga ko maîtriser ak li ngay wax nii parce que yaa ngi ci. waaw loolu nag maanaam reen yeeg yooyu moom dafa mat émission sëkk maanaam xëju ci émission bi parce que ni ñu war a gase reen ak kan moo war a gas reen ak loo koy jënde xam nga waxal naa la fii gars yi dañ naan naam lay rek songu garab bisimilah naam lay songu garab gi di gas mais naam lay sant wi la mu ngi mel ni yow nga ñëw ci bitigu Pël Fuuta bii rek ne ko naam jàllo tàmbalee jëm ci marchandise ba di jël boo ko defee di nga xam waaw nee naa la am na si yoo xam ne ay yax lañ koy jëndee am na ci yoo xam ne xaalis lañ koy jënde am na ci yoo xam ne da ngay jënd beneen reenu garab jënde ko safara dem jëndi reen boobu jël reen boobu door koo jënde ji reen bi nga soxla pour faj waaw kon loolu yombul loolu leneen la waaw mais bayre am na ci alxuraan itam yoo xam ne xalwa lay doon ñu taqal la bayre boo xam ne macha allah maanaam foo jëm nit ñi dañ lay topp nit ñi dañuy xeex ci mbedd mi sax ngir yow xam nga yaa ngi dégg bayre waaxiyaat waaw waaxiyaat ñu ngi ciy liggéey bayre bu doy waar boo xam ne wan nañ mi gaa yi ngi ciy liggéey biteel boo xam ne soo ko liggéeyee ba pare day am foo dem suul ko fa mu am fa bis bu dul si nga door ko sangoo bayre yi daal ay façon yu bare lañ ko baax waaw bu dee mbirum Ousmane Sonko nag Ousmane Sonko yorul bayre kooku mu jàddit la waaw mu jàddit la maanaam mu jàddit nag soo ko déggee ci arab mooy kuy yeesal si maanaam li fi nekkoon yàlla dafa fonk doomu aadama te doomu aadama yi dañoo yàgg ci benn affaire bu yàgg boo xam ne dem nañ ba sonn ci ba nga xam ne yegg nañ foo xam ne mbir mi dañ koo jébbal suñ borom kañ lay jeex yàlla indi Ousmane Sonko mu doon mu jàddit nga xam ne lu mu wax directement ci suñ borom lay jógee dugg ci xoli jaam ñi loolu nag bokkut ak bayre mu jàddit lañ foofu itam dafa amaat beneen sew-sew bu fi nekk xam nga maa ngi doon wax ne élection yi daa taw
nga ñëw laaj ma taw bi ma ne la tawab noor du taw bu gën coono bi ñu nar a fekk si nii moom lañ leen di misaal ci coono bu rëy la ñu nekk te fii ak ci kanam tuuti di nga dégg benn scandale bu rëy ci li ñu fekk ci réew mi ak ci seen biir waaw dina am loo xam ne ñoom ñu ngi ci teg seen tànk mais bu jógee ci kaw dina metti lool dina am ci ñu metti lool ñoom ci ay difficultés yu méttee métti ci lañ nekk nii ndax fi ñu fekk gaal gi maanaam tey bu doon ni am mbër la muy bëre def na 3 bi foofu lañ fekk réew mi loolu nag lu metti la am na nag lu ma ci suñu borom won waaw am na lu suñu borom won mystiquement maanaam ca cabine président war nañoo defarwaat bu baax a baax loo xam ne ñu ngi koy fexeel mu rëy waaw loolu nag leneen la doonul loo xam ne dañ koy wax ci télé nii rek bàyyi mu dem waaye nañ leen ñaanal parce que nit ki yàlla du ko fal ba pare nga koy ñaanal mu yor sa gaal gi la war a yóbbu ngay ñaanal mu suux nga suuxaale ca biir loolu nag ki ñaan mënu koo weesu maanaam nga dugg ci oto ba pare di ñaan yàlla oto bi soge nga deewaale loolu moom fa la soxal mën a yem nañ leen ñaanal dañuy door a dugg te seen yéene ñoom ñëpp mooy Sénégal àgg foo xam ne kenn ku ne di nga ci gis sa bopp waaw loolu daal moom laa fi gis waaw te itam mystiquement ñu nga ca ndax seen ku nekk am ngay bokk te say bokk du la bàyyi waaye nag nañ ci gën a góorgóorlu bu baax. macha allah muy lu am solo jërëjëf sëriñ Mame Gor Dione tabarkàlla waxtu bi daanaka dab nañu question actualité bi rek laay téye muy lamb ji yaakaar naa benn simili daanaka sax xaabaabal nañ jotaay bi ndax daanaka duñ ci doyal duñ jàkkaarloog yow mu mel nii ki nga xam ne moo di Eumeu Sène Sa Thiès war nañoo daje du yàgg dara mën nañu wax daanaka sax ay heure ki des ay heure yu néew ñu war a jàkkaarloo ci arène nationale ci wàllu lamb lan nga xam ci seen diggante ñoom ñaar surtout mystiquement kii mag la waaye kii ndaw la buy doog a fël maanaam di wala fël am fu mu jëm. waa xam nga léegi wax naa la kii daan waaye man yàlla dogal na am naa ay nit géejawaay ñoo xam ne Sa Thiès Balla Gaye mbaa xam nga ne Balla Gaye mii saa bu masaan am combat man dama ci lekk xaalis bu bari dan ma ci yónnee xaalis bu bari te ki nga xam ne moo ma yónnee xaalis bi musta xam Balla Gaye billaahi wallaahi tallaahi mas naa joxe fii numéro kooku ñu may wërali kër Balla Gaye pour jox ko ne ma boobu Balla Gaye mu ngi ci digg dënd yi nga xam ne saa bu amee combat maanaam dama yowoo ne ma ñaanalal Balla Gaye waaw maanaam combat bii mu am ak Tapha Tine de kooku nag mu ma jàppe woon dëgg ca combat ba mu daane woon Tapha Tine ndax booba dafa maa woo ma ne ko man bawal laa Tapha Tine mooy sama mbër keroog lu bari la ma yónnee ne ma dimbali ma bii rek dimbali ma ko Balla daan ko ma ne ko demal toog Balla moo koy daan kooku nag tey nga dëkk Géejawaay ñu xëy muy bëree nga ne di way daan noonu ma ko amee si Sa Thiès ak Balla Gaye noonu laa ko amee ci Eumeu Sène te itam sëriñ sañu yëkkati jox leen seen alal ñooñu duñ génn mukk naan di way daan wala di du daan kon nag ñun ñi nga xam ne dañu ciy laaj rek bu ñu ci laajee nan bañ a xaabaabal ndax yàlla itam nguuram gii da koo bokkut ak kenn saa boo ko bëggee bokk ak moom mu nërmeel la waaw saa boo bëggee ñëw bëgg cee dugg mu nërmeel la ndaxte ñoom mystique la lamb ji mystique la waaw mystique la Sa Thiès nag moom mu nga ca bu baax a baax waaw mu nga ca ndax bari nañu koy jàppale waaye itam lamb ji boo xoolee lamb bi Sa Thiès la parce que Eumeu Sène amul lu mu doonul ci làmb ji amul lu mu fi deful dégg na fi lu ne Sa Thiès nag moo taxaw soxla roi des arènes kon kooku faaw mu am lu mu def kon moom làmb ji waaw waaye itam ñu ngi leen di ñaanal ñoom ñaar ñëpp daal koo xam ne moo ci war a gañe yàlla may ko ndaw mu seddu guy te ka ca des dara bañ ko jot waaw loolu laa ci xam làmb nag am na lu ma ci xam am na lu ma ci mën ndax sama maam Ndonga Seen yàlla dogal na tey ku xam ay Moussa Ndiame loolu yàgg na ñooñu ñu ci mbër yi ci bari ci jamono yooyu moo leen téye woon ca gàndal ñu xam ci dara xam ci loo xam ne ci lu jëm ci wàllu bëre loo xam ne buñ ko defee mbër benn cëram du jóg waaye nag bi ma toogee di nekk sëriñ nag sama nijaay moom woo na ma ba ma ñëw mu ne ma loolu ñuy def mbër nga xam ne boo ko defee benn cëram du jóg mu ne na nga ko mooy mu ne ma na nga ko moytu di ko def ndax ku ko ci def di nga ci am tur la ñëpp dégg waaye doo gudd fan
waaw muy takk mbër ba benn cëram du jóg mu ne ma ku ko def diñ ci am tur ci famille bi waaye doo gudd fan parce que loolu baaxul moo tax làmb dafa lëndëm moo tax ñi ciy wax dañoo xamul dara rek ku tëb tere gis ko muy teel naan di way daan koo xamul dara ci làmb parce que bu xamal làmb du wax loolu ndax gis nga sarax dafa garaaw te man lu ëpp ci samay ñaan ci sarax laa koy def mbaa xam nga ne mbër dina perte sëriñam aay lool woo ko ne ko génnee sarax sàngam mu génnee sarax sàngam làmb ja yàqu wala mu am ndam waaw yow nag boo tëbee gis ne kii yee daan nga tëb wax sëriñam jóg def leneen yow ñu gàddu la waaw moo tax daal noonu la demee waaw làmb ji moom neexut a wax daal ndax yi ci laxasu léegi dafa bëri waaw. jërëjëf sëñ Mame Gor Dione waxtu bi dab nañu waaye nag di jégguluwaat nag vraiment ci dérangement bi rawatina nag patient yi ci bunt bi yàlla seede na ñoo ngi leen di jégguluwaat itam bu baax a baax ndax namoon la lool waaye itam ñoom ñu nangul ñu li ni mel looy tàggatoo. waaw di santaat baax di la sant nag ci yow ci yitte yi nga xam ne saa su ne yaa ngi may woone ma nañ def émission mu doon lu am solo yow it sa xol dafa rafet ndax du ci man kese mbooleem gaa yi jaar ci télé bi dañ lay tàgg dañ lay gërëm di la ñaanal nag mu dem ba doon télé bu mag a mag ñëpp mën cee jariñu ndax yow am na ñoo xam ne sax doo leen dalal ndax bëggoo kenn koo xam ne day jaar ci yow di toroxal benn doomu aadama wala muy lekk àll man xam naa la bu baax nit ku baax nga taalibe nga waaw di santaat Cheikh Abdoulaye Mbaye Kéré di ko ñaanal mu yàgg lool te wér waaw xam naa nit ñi dina ne moom sëñ Abdou Mbaye Kéré moom waaye nag kooku dafay kenn ci jamono ji ñu toll di dimbilee di borom baax di suñu wasila waaw ñu xam ko bu baax moo tax saa su nekk rek ñu koy tàmbalee di ko tëjee ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ak mboolem ku sant Mbaye jërëjëf mbokku téléspectateurs yi muy sëriñ Mame Gor Dione vraiment ku bëgg Cheikh Abdoulaye Mbaye Kéré ndax boo déggee kàddu gi muy wax ni saa su ko yëkkatee wala sax boo toogee ab biir gisoo ko sax daanaka mu ngi ci wetam lu ci bare bare kon loolu ñun xam nañ ci dara lu ci bare bare mën nañu wax ni génnam yu bari daanaka mu ngi ci wetam ba léegi rek mu ngi tarbi ci wetam comme amaana bu amee ngërëm ak cantam tam yaakaar naa ne loolu itam saa su ne itam loolu ñun dañ koy gën a féddali dañ koy gën a seede ñu di ko ñaanal di borom xam-xam tabarkàlla bu la téelee ci wàllum lasaraar nga xam ni itam su ko suñu borom may la waaye bu demee ci cosaan itam xam fi mu bokk kon ñu koy santaat bu baax a baax di ñaan allahu bur subhanahu wa taala doole guddal fanam doole ko defal tawfeex tey si rek na jaaxa defal ko saxat daare ni ci barke Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasul ñi di ko santaat bu baax a baax seen jotaayu kàgg maa ngi la woon ak seen bokku taalibi Mouhamadou Lamine Muntaxa yàlla mi borom jàmm te it ku mu jàmmal nga daal di am jàmm yàlla na yàlla saa borom bi doole ñu defal jàmm di leen assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen ñi xam-xam itéel ci seen jotaayu kàggu mag ñi di dox ci wàllu asraar ak pajum cosaan ak aada fii ci jàmm ji info.net kon nag bu ko kenn wuti